bu ko defee kon ñu dellusiwaat ak yéen ci suñu ñeenteelu jataay ci leeralu téereb Sëriñ Tuubaa bii ñuy wax Nahju Qadaa'il Haaj di téere boo xam ni lépp mi ngi jëm ci ay teggin. ba tey ci njëlbeen gi rek Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ni maa ngi leen di dénk lii may bëgg a tontu li ci nekk ci ay jikko yu rafet ak i teggin ku leen topp danañ la jubal. li ci nekk ci luy jubal nit ak lu koy jariñ ku bëgg dara ci yàlla sunu boroom doo ci yoqet doo ci tàyyel. téere bii nag Sëriñ Tuubaa nee na kii door a tàmbali ak ki géejal ñoo ci yam, ndax yiw wi ci nekk du jeex mukk te day leeral melo wi ñuy melowoo ba mën a am li ñu bëgg ci ay teggin. Nahju Qadaa'il Haaj yoonu fajug aajo laa ko tuddee di ci andi njariñ ya nekk ca téereb Ahmadul Dal Haaji. maa ngi ñaan sunu borom mu nangul ma ko matal ko ca ak mbaaxam def ko mu mel ni aw turam ci yéwénal mbiri képp ku koy jàng bam mën a am ak texe. maa ngi ñaan sunu borom mu musal ma ci ngistal ak aaw ci daraje yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak mboolem caay-caay yi te may ma ay ngëneel te musal ma ci saytaane ak mboolem li nekk ci kaw suuf ak asamaan si ak li nekk ci seen diggante te may saxal topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.